noo ngi sant sunu boroom subhaanahu wa taala di ko màggal di ko yëkkati di ko kañ di ko kennal di ko wéetal di seede ni moom rek nag moo ñu bind moo ñu wërsëg ku nekk ci ñun moom la moo ñu yoree moo ñuy taxaw moo ñuy dundal moo ñuy faat ñoo ngi ñaan sunu boroom subhaanahu wa taala yal nañu boole ci dëgg ñi nga xam ne dañ koy teg nag palaasam. ñoo ngi seede ni sunu soppe sunu xarit Muhammad ibnu Abdillahi salawatullahi wa salaamuhu alayhi jaamub yàlla la waaye ndawam la lum nu yónnee. ñoo ngi ñaan sunu boroom yal na ko dëkkee dotti xéewal moom ak njabootam ak i soxaabaam ak ku teg sa tànk fañ tegoon seen tànk ba bis penc. mbokki jullit yi màggal borom bi subhaanahu wa taala yëkkati ko di ko kañ teg ko fa mu yeyoo ku ko fa teg daa bokk ci yi ëpp solo ci jaamu yàlla yi rawatina nag jaamu yàlla yi nga xam ni ab xol a koy def. borom bi subhaanahu wa taala buñ demee ca suuratu shura aaya 4 ba 5 borom bi subhaanahu wa taala moo ngi fay wax naan moom seen boroom ñeel na ko mbooleem lu nekk ca asamaan yaak mbooleem lu nekk ci suuf mooy ku màgg ka mooy ku kawe ka daldi ne nag yéefar yi ak bokkaalekat yi niy faral di wax di ko teg ci jëmmi sunu boroom te du dëgg nee na yooyu day kon tuuti asamaan xawweeku ci daalul ci seen kaw ndax rëy ga nga xam ni wax yooya rëy na ko. bu demaatee fële ca suuratu zumar aaya juróom-benn fukk ak juróom-ñaar borom bi subhaanahu wa taala moom fay wax naan wa maa qadaru llaha xaqa qadri yéefar yéeg bokkaalekat yi day dëgg nag fa yàlla yeyoo ñu teg ko fa teguñu ko fa ndax wax yi ni dëkkee wax yàlla te wax yooya ba ca gën a rëy gën caa ñaaw gën caa bon mooy ni yàlla am na doom yàlla nee na li ko waral mooy dañoo xamul kan mooy seen borom borom bi subhaanahu wa taala ni nag bu ngeen xamul seen borom déglu leen ma wax leen lenn ci li nga xam ni seen borom dina ko def nee na bu yawmal qiyaamee seen borom suuf sii ak li muy rëy ak li muy màgg ak li muy yaatu mbooleem suuf seek lu nekk ci kaw suuf si yàlla nee na ab danka laa koy def dama koy ngëpp nee na asamaan yi moom bu boobaa dama koy lem rek lem ko ba mu sew ma téye ko ci beneen loxo xoolal suuf si ni mu yaatoo montagne yi nekk ci suuf si demal fii ba Inde demal fii ba France demal ba fa nga xam ni moo di Turquie ba fa àdduna bi yem ca Jakarta dem fa fu mu man di doon ci kaw suuf ak la ci nekk lépp géej yéeg lépp borom bi subhaanahu wa taala nee na ma dal di kay boole ngëpp ko am ngëpp la ko yàlla def nee na asamaan yi ma def ko comme ni ngay def aw këyit taxañ ko ba mu sew ma ngëb ko ci beneen loxo nee na asamaan yi moom ci loxo ndijoor laa koy ngëbee moo tax bi mu ko waxee ba pare dal di ni nag subhaanahu waay kii wa seet la wa taala te kawe amma yushrikun waliis yin kay bokkaaleel yàlla gën naa kawe foofu ci beneen xadiisul qudsi yàlla subhaanahu wa taala moo ko wax ni yàlla dani alkibriyaau ridaa'i nee na li ñu tudde ak rëy nee na loolu sama càngaay la maanaam rëy moo tax nit kuy rëylu kooka mu ngay def lu yées ci doomu aadama ndax rëylu nit mënu koo def ba rëy ki rëy mooy sunu boroom moo tax mu ni rëy
mbubb la boo xam ni càngaay la loo xam ni sàngoo naa ko mu ni wal azamatu izaari nee na li nga xam ne it mooy màggaay ci samay col la bokk nag mu ni fa man naazaani waaxidan minhuma ku ci jéem a xëccoog man benn ci ñaar yooyu qadaftuhu fi naar nee na ma sànni ko biir safara rëy bu nu waxee rëy nag waxuñu rëyu jëmm déedéet rëyu jëmm kenn waxu loolu yàlla moo koy def ci doomu aadama yàlla mooy def nit ñi kii rëy kii sew kii njool kii gàtt loolu yëfi yàlla la mais rëy gi ñuy wax mooy koo xam ne day rëy rëylu di ngande ngandelu di gis boppam comme la Qaaruuna waxoon innama utituhu ala ilmin indi comme la Iblis defoon ana xayrun minhu xalaqtani min naar comme la Firawna doon wax maa alimtu lakum min ilahin xayri loolu moo di rëy jàpp ni yow li nga am dem na ba toll foo xam ni wëratoo wàcc sa bopp ci kanamu sa boroom jàpp ni yow li nga am sa jëbi rëy nga di ko rëpp ci suuf si rëy nga ndoxam fajar mi ni muy sedde yenn saa yi ngay jóg di dem di jàpp ji pour julli fajar ca waxtu wa rëy nga ko yow rëy nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ab jullit nii lay mel nga ni man daal moo tax yonent wasalaam bi mu waxee rëy dani alkibru batarul xaqi wa xamtu naas dani du dugg àjjana koo xam ne lu toll ni fépp atom nekk na ci xolam ci rëy ñu ni ko waaw Aïcha ko laaj ni ko waa ñun dañuy bëgg nag booy solu nag sa col rafet waaw boo yoree ay dàll lay rafet ngay set di sañse Aïcha loolu la ko wax yonent asalaam ni ko inna allaha jamilun yuhibbul jamal yàlla dafa rafet dafa bëgg lu rafet dal di ni ko rëy gi ñuy wax mooy jàpp ni yaa gën nit ñi ba pare ku la wax dëgg nga lànk batarul xaqi wa xamtu naas loolu moo di rëy yàlla nee na rëy nag ak ku màggaay ku ko jéem a xëccoog man ma sànni la ci safara yàlla nee na ma jàppale ni la xur ci biir safara kon loolu luñ ciy jànge mooy rëy moom kenn naa ko am kenn naa ko yor kenn naa ko jagoo kenn naa ko wéetoo mooy sunu borom subhaanahu wa taala ñeneen ñi si des ñépp kenn rëyu fi ndax rëy goo xam ni bala ngaa toog faatu ñu suul la loola dug rëy loola dug rëy mbokki jullit yi alquran buñ koy xool day fees dell ak aaya yuy wax ni borom bi du seen moroom borom bi du ko ndaw borom bi nekkul kun war a fontoo donte léegi def nañ ko sax tiyaatarukaay def ko koo xam ni daa mel ni simple bu nekk fee rek moom ku jot daal wax li kulli qatilin naaixaatun yanuxnahu wa laysa li diini lmuhaymini naaixun waaje nee na ku faatu am nga ku la jooy luñ fi laal am na ku ko waxal ba mu des yëfi sunu boroom amul ku ko waxal mbokk jullit yi aw saar a ngi nii ci alquran yonent bi salaam wax ni saar wi mooy ceeru alquranul karim muy suuratul ixlaas qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad saar wii mbokki jullit yi kéemaayam dem na dayoo ñeenti aaya la waaye saar wi aw saar ëpp ko doole ci alquran moo tax yonent islaam wax ni alquran boo ko xaajee ñetti xaaj benn xaaj bi mooy qul huwa allahu ahad saar wi buñ doon wax ni yàlla am na carte d'identité yàllaa ngi nii carte d'identité xam ngeen ni carte d'identité dañ naan sax ku ko amul dëkkoo ci réew mi wala ku amul carte d'identité bu nit ñi wax nangam sangam yow da ngaa war a noppi ndax yow amoo carte d'identité waaye mbokk jullit yi
nit carte d'identité ni mu foore ci moom saar wi ni mu foore ci yàlla moo ko ëpp téeméeri junni yoon. ndax yéefar yi dañoo mës a ñëw ci yonantu aslaam di ko wax naan kaa waa yow daal ñoo ngi dégg ngay wax sa yàlla ji rek di wax ay compétence am du wax li mu fi def nangam sangam waa sa yàlla ji moom wax ñu mooy kan waa moom fu mu dëkk kan mooy papaam kan mooy yaayam man réew la dëkk waa moom fu ñu dem pour man ko faa fekk ah di laaj kan mooy sa borom bi ngay wax yàlla dal di wàcce saar wi ni qul waxal gaa yi ni leen huwa moom allahu la tudd. xam nga xoolal bi mu nee qul neewul qul allahu dani qul dani huwa ki ngeen di laajte allahu tur waa ngoogu moo tax tur wi mooy turu yàlla wi nga xam ni mooy nday yeneen tur yi yépp ci allahu lan soqi ko dal di nag ahadun foofu neewul waaxidun waaxid mooy benn ahadun mooy kenn la ahad moo gën a matale waaxid ndax waaxid boo ko waxee fu waaxid am isnayni nga fa fu waaxid am talaasa nga fa ñu ne nag ahad kon ahad daldi ni allahu moom seen boroom as-samad moo yilif ñépp xam nga ku fi am carte d'identité rek am nga sa moroom mu am carte d'identité am nga maas yàlla nag amul ak maas boo ne as-samad mooy moom moo yore ñépp yilif leen te amul ko ko yore amul ko ko yilif laa yusalu amma yafal wa hum yusaluun yàlla nee na man lu ma def kenn du ma laaj lu tax ma def ka te ñi si des lu def ma laaj leen lu tax ñu def ko xanaa loolu xaw naa niru baatab maa tey de doonte maa tey nin koy dégg ñun di wax nettali waxi yàlla dal di ni yàlla nee na maa tey mën naa am day am leneen lu muy def waaye loolu borom bi subhaanahu wa taala li mu ciy wax mooy li may def dama koy def te faalewuma ci kenn. xam nga ñun nit mën naa def mbir waaye bu koy def jamono ji mu koy def am na fitu def ko mais nag mu ngi xalaat lii ñëw ginnaaw bi moo tax ba boo demee ca suratu shams yaakaar naa ni ca jeexantal ba muy wax gaay ya rendi woon gëléem ga naaqatallahi wa suqiyaha lan la wax ca fee ba fa damdama alayhim rabbuhum bi dambihim fa sawaaha nga ni mu ni wala yaxaafu uqbaha jeex na ba ma defee damay def ba bare mu ni man ragaluma nag lay ñëw ginnaaw ba wala yaxaafu te du ragal uqbaha la ko cay fekk loolu yàlla doo nga ko am keneen ku man di doon booy def yaa ngi sóoraale après yenn saa gis ko def ba pare sax dem tëddi kaso bala ñu maa jàpp si man man jiitu ji ci kaso ba waaye yàlla li muy def kenn du ko porte plainte nag waaw boo koy porte plainte moom boo tribunal booy dem allahu akbar xoolal fële ci beneen saar lu mu fa wax fa'aalun lima yurid yaakaar naa ca suratul buruj fa'aalun lima yurid mooy lu ma neex laay def Abu Bakr as-Siddiq moo tax bi mu feebaree ba toll nag ci di ndeysaan waxtoom yi mujj ñu ñëw seet ko ni ko ndax xanaa doo ñëw dem ca docteur ba mu ni docteur bi seet na ma ba pare ñu ni kan lu la docteur bi wax mu ni docteur bi nee na ma fa'aalun lima yurid lu ma neex laay def docteur bi nee na lu ko neex lay def loolu la Abu Bakr tontu kon kooku kon mooy suñu borom mooy dugg ci kër yenn saa yi fekk fa màgget mu nuy weer ak a weri ñépp yaakaar ni màgget mbii moom xam naa ni kii day moom ba moom du sax waxaaleel nan ko aw nag ba teg pour dëj mu dugg ci kër gi bàyyi fa kookee mère boobee wala paa boobee ñuy weer ak a weri jël ca jeunes yi dëkk kër ga koo xam ni ëppul woon lenn dalu ko woon sunu borom dal di jël kookee dal di fay bàyyi mère ba wala paa ba mu continuer dundam loolu suñu borom a koy def moo koy faral di def mooy fekk xale buy juddu mu bàyyi xale bi dund jël bakkanub yaay ji yenn saa yi mu def ko nag yenn saa yi ñu gis ko yenn saa yi mu jël bakkanu xale bi bàyyi yaay ji dund yenn saa yi ñu gis ko yenn saa yi mu boole seen ñaari bakkan jël nit am na doom moo doom ji ñu boole leen suul ci benn bàmmeel loolu dinay am loolu ki koy def mooy sunu borom
moo koy def moom suñu boroom moomu. loolu mooy wane ni as-samad moo yilif ñépp yore seeni mbir te kenn yilifu ko nag. yàlla amul kilifa xam nga fi mu ne am na fi ay mbir yoo xam ni aw xas la ci yow jaam bi waaye aw tagg la ci yàlla. nit ñi fii kon fi ni amoo kilifa boo metu nga gàddu yet man nga naan awma kilifa ndax amoo kilifa moom loolu aw xas la waaye yàlla moom amoo kilifa aw tagg la ci moom. yaa ngi déggam yàlla subhaanahu wa taala nit boo ko nee yow da ngaa rëy da ngay rëylu aw xas la ci moom. yàlla boo ko nee moom dafa rëy loolu aw tagg la ci yàlla. mutaal loolu sifa la sax min sifaati rahman subhaanahu wa taala. xoolal yonantu aslaam am na loo xam ne aw tagg la ci moom te aw xas la ci nit yonantu aslaam boo nee yonantu bi alayhi salaatu wasalaam moom kat mënta bind mënta liir aw tagg la ci moom. waaye keneen koo fi ni mënta bind mënta liir loolu aw xas la ci yow aw xas la ci yow. moo tax ay jamono ndeysaan suñ réew mi nga xam ne moo di karafulub kéemtaan bi nit mus na fi wax di saxal ni diw ab yonente la diw ab yonente la di woote woo ni diw ab yonente la di ko saxal. bokk na ci li mu koy saxale mooy diw bokk na ci liy wane ni sax ab yonente la mooy diw mënul woon a bind mënul woon a liir moo tax gisoo téere bu mu bind. ma ni subhaanallah déggal kii li muy wax loolu xamul ni aw xas la ci keneen ku mën di doon mais aw tagg la ci yonantu bi asalaam huwa alladi baata fi l ummiyina rasulan. kon yonantu bi alayhi salaam loolu aw tagg la ci moom. yàlla tamit aw tagg la ci moom mu yilif nit ñi te amul ko ko yilif moo tax yàlla subhaanahu wa taala lan la ci rek mu ne lam yalid jurul kenn walam yuulat kenn juru ko. identité xam nga da nga ciy gis turu yaay ak turu baay yàlla ni moom identitéem loolu du ci am ndax moom kenn juru ko. walam yakun lahu kufuwan ahad amul moroom yàlla amul ko ni teg naan dañ koy tëkkaleeg borom bi subhaanahu wa taala naan kii dañ koy teg fii yàlla dañ koy teg fii déedéet borom bi subhaanahu wa taala amul kun koy dendaleel. mbokki jullit yi sunu borom subhaanahu wa taala doy na sëkk nga xam ak màggaayam mooy nga xool ci ay mbindeefam. moo tax yàlla kenn mënu laa wax ne nii la mel ndax nit wala leneen lu mën di doon lii tax nga xam ni mel mooy benn nga gis ka wala am ku ko gis wax la na mel. yàlla nag ñaar yooyu benn amu ci. yàlla mënoo koo gis yow fii ci kaw suuf kenn mënu koo gis ku ko mos a gis it nag amul du yonantu bi du Muusa du Isa du Aadama du Nuux du kenn ba ci Aadama bi nga xam ne yàlla moo ko bind ci loxo boppam comme nam ko bindee ba mu nekk ku taxaw nga xam ne ñeneen ñi façon bind bi leen yàlla bind mu ngi jaaree ca manu yu mais Aadama kenn bindee ko noonu ba ci Aadama moomu mus na gis yàlla. yàlla kenn du ko gis fii ci kaw suuf bu soobee yàlla nag bu ñu demee àjjana di dem ko gis. moo tax li gën a neex biir àjjana mooy gis yàlla subhaanahu wa taala. yàlla kenn mënu koo gis kenn mësu koo gis moo tax kenn mënu laa wax ni yàlla nii la mel wala naan yàlla bët ya nii la mel ak yàlla nopp ya nii la mel ak ki nangam sàngam déedéet. yàlla am na ay nopp ndax moo wax ni moom day dégg. yàlla am na bët ndax moo wax ni day gis. yàlla am na loxo ndax moo wax ni am na loxo wa samaau banaynaaha bi aydin wa qaalat il yahuudu yadullahi maglula gullat aydihim wa lu'inu bima qaalu lan la ci teg bal yadaahu mabsuutataani kon yàlla nee na kon am na ñaari loxo kon. wax na léegi ci ab aaya ni yawmal qiyaam day téyee suuf si loxo nangam téye asamaan yi loxo nangam kon am na loxo kon waaye ndax loxo bi yàlla da nga naan daa mel ni loxo yi nit ñi déedéet ëpp naa wax. kenn xamul nu mel kenn xamul nu mel kooku mooy sunu boroom. yow daa bokk ci lay dooleel yow jullit bi wallahi daa bokk ci lay dooleel mooy nga xam ni yàlla mi fi nekkoon ak yonent yàlla Ibrahim yàlla mooma ba sunu ajjuma tey bii yàllaa fi nekk. loolu de ko bàyyi xel bu baax yàlla mi fi nekkoon ak yonent bi doon gis gaa yi doon xeex Badar doon gis gaa yi doon xeex Uhud gis nga yàlla moomee sunu ajjuma tey bii ba léegi yàlla joojee moo fi nekk. demul fenn nag randatuwul fenn amul lenn lu manqué ci moom ba léegi moo fi nekk. ba këraa ñuy lem suuf si moo fi nekk mooy continuer di fi nekk bu nit ñi demee àjjana ñee dem safara ndax nag laysa lahu bidaaya wa laysa lahu nihaaya huwa al awalu bila ibtidain
wa huwa al axiru bila intihain mooy kii njëkk te amul fu mu commencé mooy kii mujj te amul fu mu yem. loolu nag ñun ñëpp buñ ko xamee mbokki jullit yi day waral jullit bi da ngay am xel mu dal. bu asamaan si doon wàcc wallahi nga jékki-jékki dégg ñu naan asamaan saa ngay wàcc dëkk sàngam doo tiit yow jullit bi yow doo tiit yow. boo jékki-jékki woon dégg ñu ndax li tax doo tiit mooy lan mooy dalay leer ni asamaan si am na ku ko téye mooy kan mooy sunu borom. ay jamono yéen a ngi dégg ñuy wax naan yi ñuy taal ci suuf si yi ñuy taal ci suuf comme pono yi ñuy taal muy jóg ci kaw am na ay lor yu muy def ci jaww ji d'accord am na lor yu muy def ci jaww ji. am na lor yu muy delaange yu muy def ndax nag zahara al fasadu fi l barri wal bahri bima kasabat aydi naas yàlla wax na ko. waaye dama daan dégg yenn saa yi ay rumeur yoo xam ne nit day wax ni lii ñuy def nii bu yàggee mën naa daaneel asamaan si. yow mbokkam jullit loolu waroo ko gëm wax dëgg yàlla yow ab jullit yow bu yor ak ngëm yàlla yor ab xol di xalaat ci borom bi yow war ngaa gëm ni asamaan si bis buy daanu yàlla mi ko téye woon moo koy wàcc. farji al basara hal tara min futur thumma marji al basar karratayni xoolal wasamaau badaynaaha bi aydin yàlla li mu wax ci asamaan si lépp yow nit ñëw naan la asamaan si day daanu nga koy gëm. wala jékki-jékki naan buñ wàññiwul njur mi fi mu ne nii buñ demee fii ak 50 ans xam nga ay jamono ne woon nañ fi 2050 nit ñi dinañ dem ba dootuñu amati luñ dundee ndax njur mi daa ëpp maanaam li fi nekk ci wërsëg mbokk yi loolu eb yàlla la wax dëgg yàlla loolu ak eb yàlla la. dem ba naan lii ñëw ci wërsëg nit ñi da kaa ëpp waa mel ni yàlla moom daa programmé wul suuf seeg li fi wa qaddara fiha aqwaataha yàlla nee na bi ma wàccee suuf ba pare li fi war a ñëw ci doomu aadama nee na mbooleem lu leen war a yor ci wërsëg nee na dama koo réglé. Chine nga nee tey amul fenn fu leen gën a développé ci àdduna bi te Chine ñoo fi ëpp aw nit ci kaw suuf maanaam yooyu yëpp yàlla la. yow ab jullit yow ñu la koy gëmloo nga naan kon de kon xaaral kon man bu ma amee ñaari doom ma arrêté bu ma amee ñetti doom ma arrêté wallahi am na ñu ko gëm ni bu ma amee ñetti doom ma arrêté ma amee ñeenti doom ma arrêté ngir ni nee nañ njur mi daa ëpp te bu yàggee day dem ba nit ñi dootuñu am lu dundee yow sax dundaloo sa bopp yow maanaam kii wax loolu moom dundalul boppam. moo tax benn waay mos na koo wax mu dajeeg beneen borom xam-xam ci télé mu ne dañoo war a njur mi ku am ñaari doom daal da ngaa war a arrêté waaw. léegi mu am ab débat nag ak beneen oustaz ci benn télé ñoom ñaar ñu daje fekk oustaz bi lijjanti na ba xam waa ji mu war a dajeel yaayam ñaati doom la am. bi ñëwee toog ci télé bi waa ji ni ko waaw dañoo war a régler ba nga xam ni ku nekk ñaari doom ngay am ñetti doom bu baree ba bari nag doy na. mu ni ko yow sa yaay ñaati doom la am mu ni ko sama yaay am na juróom-benni doom mu ni ko yow ñaati mag nga am mu ni ko am naa ñetti mag mu ni ko ba sa yaay amoon ci ñaari doom di nga judd. ndax sa yaay bu fekkoon ni ñaari doom ci la yem ndax yow di nga judd ndax mooy ñeenteelu doomu waajuram moom ba pare di wax ni ku am ñaari doom wala ñetti doom da ngaa war a arrêté maanaam yooyu noonu bokk jullit yi ñuy dégg ak di ko gis yenn saa yi yow jullit bi yow da ngaa war a yor xol boo xam ni xol bi day dal itminaanul qalb daa war a nekk ci kenn ndax adduna bi léegi lu ne ngay dégg nit ñi di ko wax léegi nag yow war ngaa fexe ba régler sa bopp ba lépp lu nit wax nga natt ko ci alquran lan la yàlla wax. lan la yonent bi wax yàlla moo bind bakken yi yore leen bàyyi leen fi ku sa dee jot yàlla rey la nga dem ku juddoom jot mu judd saa bu neexee yàlla mu lem suuf si yowmal qiyaam taxaw loolu jullit bi da koy gëm amul luy xew ci kaw suuf lu dul daa neex yàlla asamaan fii barki dem ba léegi néew na ngay gis jant bi naan jant baa nga nee loolu yàllaa ko def loolu fi mu ne yàllaa ko def fi mu ne nii bu jékki-jékki woon ngelaw dal di ñëw yàllaa yebal ngelaw li nga jékki-jékki mu taw barki dem boo njaay ay taw doon na fi wàcc ci décembre loolu yàllaa ko def yooyu yépp nag di xew nag dañoo war a delloo ci sunu borom subhanahu wa taala ndaxte nag mbokk jullit yi buñ delluwul ci moom léegi bis dina ñëw dinañ ñu ko delloo moom sunu borom subhanahu wa taala ñu dem ca moom nag kon mbokk yi ñoo ngi dénk suñu bopp di leen dénk ñu gën a màggal suñu borom subhanahu wa taala ñu gën koo teg palaasam te mbokki jullit yi ci lay daaneele nit mënta màggal yàlla te waxtu julli jot du daggale muy def dem julli ci loolu ñoo ngi koy dénk suñu bopp di ko dénk suñu mbokki jullit ab jullit lu mu man di def ci kaw suuf wallahi lu mu man di doon nekkal ab chauffeur buy daw ci kaw tali bi nekkal ab menuisier bois wala menuisier métallique nekkal ab maçon nekkal ab soudeur nekkal
ab sàmm, nekkal ab donga, nekkal ab élève, nekkal koo xam ne sax day dawal avion, lu mu man di doon ci kaw suuf mbokk julliti, waxtu julli bu jotee da ngaa war a julli ji. waxtu julli bu jotee daggal li ngay def dem julli ji. bu neexoon yàlla foofu ngay liggéeyee noonu ku man di doon ci ñun li ngay liggéey yàlla mën na la cee teg natt boo xam ne boo fa jógee doo continuer ti. mbokk jullit yi ñoo ngi koy dénk suñu bopp di leen ko dénk waxtuy julli yi nan leen koy julli ci seen waxtu. ku man di liggéey la ngay liggéey waxtu julli bu jotee arrêté ko dem julli ji continuer sab liggéey. wallahi boo ko defee bala ngaa am ñaari weer ci sab liggéey yàlla dina la wan ni man maa ko jar. mbokk mi essayé ko essayé ko nga ni man ab jullit laa, ab jullit ci julli la jógee. nga ni man dey li ma dese ci dund waxtu julli bu jotatee lu may def dinaa ko bàyyi dem julli door a continuer. sama patron bu nee ma heure bii kat doo ko julli ma nga ni julli gee ma gënal liggéey bi. wallahi julli gee ma gënal liggéey bi. ndax nag bis dina ñëw di nga wiccax sa loxo ci àdduna, waxuma liggéey bii mais di nga wiccax sa loxo ci àdduna dem wuy ji sa borom. moo tax yàlla ba muy wax lan la wax wa taraktum maa xawwalnaakum waraa zuhurikum laqad ji'tumunaa furaadaa kamaa xalaqnaakum awwala marra wa taraktum maa xawwalnaakum waraa zuhurikum ba pare nag dal nag wa maa naraa ma'akum shufaa'akum alladina li ngeen yoroon lépp laa fay bàyyi. gis nga ab liir buy juddu buy ñëw day ngëpp del seetlu kuy juddu buy ñëw ab liir buy ñëw day ngëpp. nee nañ loolu mooy day dem ci àdduna maa mandargam damay uti alal laay uti waaye kuy dee day tàllal. loolu mooy lan mooy bi may dem maa ngi nii di dem dama doon wut si de waaye maa ngi dem yóbbaalewu ma dara. kon kër gii kon di kër ak àdduna kon bu la lenn jaral kon di dox sa diggante ak julli waxtuy juróom yi ca seeni waxtu. mbokki jullit yi yal nañu yàlla boole ci ñi nga xam ne dinañ xam dëgg nag kat mooy seen borom ñu wàcc ka wàcc waayam. yal na borom bi boole nu ci ñi koy màggal di ko wéetal di ko kennal di ko kañ. yal na borom bi dogal bis boo xamante ni nag bokk jullit yi war nañoo faatu yal nañu yàlla faat ci tawxiid. yàlla day moom moo xam ndax ci ñaar fukki at ak ñeent fukki at ak juróom fukki at la ñuy faat wala déet waaye daal saa buy ñëw ak dogalam yal na fekk ñun yàlla subhaanahu wa taala dogal na yor nañ pas-pas yu nu dugal biir àjjana. mbokki jullit yi sunu yonantu ba Muhammad ibnu Abdillahi salawatullahi wa salaamu alayhi jotuñu koo gis ci kaw suuf ndax fekk ñu ko fi yal na yàlla dogal buñ duggee biir bàmmeel jëmmam ja bokk ca la ñuy njëkk a jàkkaar lool. mbokki jullit yi jamono ji am na suñu mbokk yoo xam ne ñoo ngi ci biir suuf yal na yàlla oyofal suuf ci seen kaw yal na yàlla leeral seen bàmmeel ya yal na yàlla yaatal seen bàmmeel ya yal na yàlla jàmmal leen yàlla musal leen ci fitnay bàmmeel ak xataayug bàmmeel ak lëndëmaayug bàmmeel ak ragluwaay ak bàmmeel yal na borom bi subhanahu wa taala yërëmal ñu sunu mbokk ya rabbana ighfir lana wa li ixwanina alladina sabaquna bil iman ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا اللهم صل وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله